أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ak weeru màgg bi, waaye day tamit di sant ka ngërëm suñu yaakaar si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, suñu borom doole ko ngërëm, waaye di ñaanal jëwrinam ji Sëriñ Muntaxa suñ borom bi gën koo sàmm, gën koo defal tawfeex ba lim yéenee liggéeyal maamam suñ borom mottali ko ak jàmm ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxaw na ko, muy woote bi mu woote woon barki démb ci journée boo xam ne journée ñaan la woon. Ndax kenn ku ne xam na ne lii gane si réew mi ak réew yëpp sax muy mbas mi amul lenn lu ko fi mën a jëlee rek lu dul ñaan. Ndax boo gisee yi médecin yi wax jumtukaay yu yëpp réew yi ëpp doole ci àdduna bi yëpp jiitu woon nañ ci jëloon nañ ci ay matuwaay, waaye taxul mu régler dara. kon nag ab jullit moom lay ngànnaayam rek mooy mu dellu ci suñu borom di ko tuubal, waaye di ko ñaan ba tey suñu borom teg ko ak jàmm. Ndax yonent bi nee na woon jullit ñaan mooy ngànnaayam ñu indi woon benn thème boo xam ne nag fas yéene ko waxtaan ak yéen kem ni mu ko baaxoo defee rek ci semaine bu jot. thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon tey jii nag fas yéene ko waxtaan ak yéen mooy al ixlaasu fil xawli wal amal. sellal dafa war ci wax ak ci jëf, moom lañ andi woon nag fas yéene ko waxtaanee. nga xam ne comme bi ñu wax al ixlaasu baat bi day junj mooy ak set, ci lépp loo xam ne ay taq-taq wala lépp loo xam ne day nuroo ngistal wala puuk réew ci dara, loolu mooy al ixlaas. waaye buñ ne diw sàngam mii dafa sellal mooy diw sàngam moom ku dëggulu ci ay waxam ay jëfam, te lépp lu muy def rek yàlla rek moom mooy tax. kon léeg-léeg ñu askanal nit ci ak ixlaas mooy fekkee ne ay waxam ak jëfam lépp rek yàlla mooy tax, day sellal du ci raxal dara lu mel ne ngistal ak yu mel noonu. waaye itam buñ seetantalee alquranul karim suñu borom di soññee ci ayaat yu bëree bëri di woote jëmee ci sellal. bokk na ci rek aaya bi suñu borom di wax naan wa ma umiru illa li abdullah muxlisina lahu diin wa nafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul xayma. suñu borom di wax ci aaya boobu naan mboolem diine yi jiitu woon yëpp ba ci diine yi lislaam ji yëpp dañ daa woo seeni nit di leen jëmee ci sellal seen jaam yàlla, ñu koy def rek te yàlla rek tax. kon diine yëpp moom lañ daa wootee. mu daan le aaya bi ne wa dalika diinul xayma, waaye diine ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te mooy diine lislaam nag mooy diine ji nga xam ne diine istixaama la, diine njub la ak diine yemoo la, waaye diine siraatul mustaqim la, diine joo xam ne day woote jëme ci yoonu yàlla rek mooy diine lislaam ji. waaye suñ borom di waxaat ci yeneen aayaat yu bëree bëri kon diine ji képp ku seetantal alxuraan daal xam ne day woote rek jëm ci sellal jaam yàlla, ñuy sori nag lépp luy nuru ngistal ak puukréew ak yu mel noonu rek jullit bi ne war na koy moytu. kon jullit bi daal lépp lu mu def ci àddina rek war nay sàmmonteeg loolu, ndax jëf ji yàlla di nangu mooy ki nga xam ne ko sellal te yàlla rek def ko yàlla tax. nga xam ne kon lépp lu ci doomu aadama bi rax rek suñu borom moom day daal di set ci jëf jooja, da koy bàyyee jëf jooja du ko nangu. bokk na ci liy wan loolu ba tey aaya bi suñu borom di wax naan inna anzalna ilaykal kitaaba bil haqqi fa'budillaha mukhlisan lahu diin ala lillahi diinul xaalis. suñu borom naan man maa wàcc ci yéen alxuraanul karim ji nga xam ne ñu dëgg la. alxuraan nag bàyyiwul dara, la jiitu woon ak dañu xibaar la jiitu woon ak li mujj ak li nga xam ne moom la ñu dund jamono ji, xam ne képp kuy seetant rek day xam loolu. waaye mu tëjee na diine lislaam kat mooy diine ju mucc ji, moom la yàlla gërëm. waxaat na ci feneen ne inna diina indallaahi lislaam, képp ku topp beneen diine rek bu du diine lislaam moom yàlla du ko nangu. mu bokk ci ba tey suñ borom di ci tagg ñi nga xam ne ci dandaa sellal seen i jëf, tagg yu màgge
bokk na ñi njegoon yooyu nag yónnante yi yu tedd yi sallallahu alayhi salaam ñoom ñi nga xam ne daa sellal seen jëf ay bi suñu borom di wax naan waskuru fil kitaab Muusaa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan di wax yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko del fàttaliku sa mbokk ma wala del tudd sa mbokk ma Muusaa alayhi salaam moom kat ku mënoon a jaam yàlla la waaye ku ko daa sellal la nga xam ne kon yónnante yëpp suñu borom da leen tagg ci loolu bu ñu ñëwee ci yónnante yàlla Yuusuf suñu borom mu ngi naan innahu min ibadina al muxlisin moom kat dafa bokk ci jaam yàlla yi nga xam ne dañuy sellal seen i jëf mu bokk ci ayaat yi nga xam ne ba tey seytaane mi nga xam ne moo yàqule féetar lu bëgg ñëpp mel na moom gis nga li mu waxoon suñu borom ne ko rabbi bima axwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala uxwiyannahum ajmain waaye mu tekk ne illaa ibadaka minal muxlisin da nga xam ne mu ne suñu borom yow mi nga xam yaa ma def nii mu mel danaa taxaw danaa rafetal sa xeet bi danaa rafetal lépp lu nekk ci suuf naa ko rafetal ci ñoom ba mu tey leen jaam yàlla waaye nag ba mu des ñi nga xam ne ñoo sellal kon képp ku sellal rek moom day daal di mucc ci saytaane day mucc saytaane waxaat feneen ne fa bi izzatika la uxwiyannahum ajmain mu ne gëj naa ci sa tedd nga suñu borom ne danaa leen bewloo seen xeet yëpp dinaa leen bewloo tey leen a jaam yàlla waaye foofa da cee settewaat ba tey ñi nga xam ne ñoo sellal seen i jëf kon sellal loolu tax sellal am solo lool ci jullit bi muy sàmmante moom ci waxtu yëpp nag mu nekk ngeneen lu mag loo xam ne kenn xamul ab dayawam ku dul suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci li wane loolu rek aaya boobu suñu borom naan tatajaafa junubuhum anil madaajihim yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun xam gaa yi nga xam ne ñooy jug guddi di jaamu suñu borom subhanahu wa taala mu ñëpp nelaw ñu jug di jaamu nga xam ne kenn du leen gis ko dul suñu borom loolu mooy sellal nga xam sa diggante ak sa borom rek suñu borom rek mooy xam ci lu dul bëgg nit ñi gis la ak yu mel noonu mu ne ñooñu ay boobu tafsirkat yi ñu bare lañ ko firee ne waaye da caa teg ne fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'maluun ibnu kasir tafsirkat yu bare dañ ne suñ borom ki nga xam mooy jaam yàlla te yàlla dong tax moo tax suñ borom bu koy fayit da koy fay àjjana ji nga xam ne bët mësu ca tege ak xew la fa nekk ci xew luy seral xol kenn bët mësu koo teg waaye xalaat mësu koo xalaat ndax yàlla day fay kem jëf ji rek ki nga xam mooy jaam yàlla te yàlla rek tax muy def yàlla dong gis ko bu ko suñ borom di fay da koy fay yool boo xam ne daal kenn du xam nu mu toll suñ borom rek mooy xam ni mu toll am na ñu la suñu borom di tagg ca aaya boobee waaye itam mu nekk loo xam ne sellal dafa nekk loo xam ne rek mooy ñod nit ki di ko jëmee ci texek àdduna ak àlaaxira nga xam ne kon jullit bu ne war nay sàmm loolu waaye di moytu lu ngistal ak di puuk réew di jaam yàlla di puuk réew bëgg nit ñi gis la ak bëgg nit ñi naw la loolu moom day yóbbu nit ki rek ci yàq jëfam ndax yàlla ni ko mën a waxee ci olof rek day ko am fulla koo xam ne lépp lu jaam yàlla bii def rek rax ca leneen rek moom da koy seetaan da koy bàyyeek loolee waaye du nangu jëf joojee mu nekk loolu xam ne ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam yàlla gi suñ borom di nangu mooy jaam yàlla gi nga xam ne nit ki daf ko def rek te yàlla tax mu ne inna allaha ta'ala la yuqbalu min al amal ila ma kaana xaalisan wabtaxa bihi wajhahu nga xam ne kon kii jëf daal te yàlla rek tax yàlla da koy nangu lu jëf ja néew te da koy nangul ba na ko barkeel ko Muaas ibnu Jabal mu nett la ñu ne bi nga xamee ne su yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yónni Yaman ngir mu nekkal ko ndaw foofa yaatal lislaam bi ak di gindi nit ñi di leen teg ci yoonu siraatul mustaqim dafa laajoon yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma yéen noonu tamit nag axlis diinuka yakfiikal xaliilu min al amal ni ko boo demee daal na nga sellal sa jëf lu jëf jee néew rek na nga ko sellal bu ko defee yàlla daf koy barkeel mu daal di bari nga xam ne kon jaam yàlla bu mu mën a doon mel ne julli mi nga xam ne mooy ponk lislaam bi ci ñaareelu lislaam bi ki nga xam ne day julli di ci ngistal wala yu mel noonu day mujj nekk ak mooy ak saraxe mi nga xam ne jaam yàlla gu màgg la guy jegeel nit ki suñ borom la waaye te bu ci nit ki defee rek bëgg ko ci naw naan diw mi dafa tawe ak yu mel noonu moom day mujj nekk ak mooy kon jaam jullit bu ne daal lépp lu muy def rek war nay sàmm suñ borom ne yàlla moom fu mu mën a ne ma ngi koy gis kon du soxla woo nit ñi di ko gis ak di ko ci tagg ndax nit ñi moom kenn mënta dab seen ngërëm ndax ki nga defal njëkk tey mu gërëm la ëllëg lu ndaw rek mën nga koy def mu xalab la kon daal booy sàkku
sàkkul ngërëmu suñu borom waaye bul sàkk ngërëmu mindeef ndax ngërëm yàlla mooy loo xam ne boo ko amee rek moom am nga lépp kenn du la mënal dara am nga lépp waaye ngërëm mindeef moom kenn mënu ko am te jërul sax sàkku te adduna dafa nekk lu gàtt loo xam ne daal daanaka lépp lu nit ki def rek war na seet yàlla sellal ko mooy tax rek boo liggéey mu mën a texe ci barsax muhammadiya mu mel ne kon gaa yi ñu jiitu woon mooy saxaaba yi ñu sellaloon lan seen i jëf ñoom saxaaba yi radiyallahu anhum dañoo sellaloon li nga xamee ne xare Badar ñëw na maam seen sellal ak seen dëggu rek moo tax lim bu néew bi ñu doon teewul ñu gañe ñoo xam ne matoon nañ junni loolu wane seen sellal ak seen dëgg te yàlla rek tax moo tax suñu borom bi jàppale leen nga xamee ne ki ñuy wax Saxda dafa yonente bi du ko gis ne ko yow Saxda yaa ngi may xeeñ xetu ko àjjana am moom ci xare ba lañ ko faate ak kenn wax Anas ibnu Nadir ak ñeneen am na ñu wax sax ñenn ci saxaaba yi wala ñenn ci jullit ñi ñu ne aaye bii loolu moo taxoon ci loo xew-xew boobu la wàccoon minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantasir mun am na gaa yi ñoo xam ne day bay nañ seen waar ci tool bi ba ma sëkk am na ñoo xam ne ña ngi ci tool bi bay seen waar ak gëlagun waaye ña ngi ca daal tegu nañ ci yoon wa kon ñooñu foofu lañ nekk ñoom saxaaba yi yàlla na yàlla gërëm leen kon daal lu néew loolu lañ andi woon rek di jéggalu ñëpp di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala ci mu defal ñu tawféex boole ñu ci gaay ñoo ñëwee ndax jullit ñëpp wala borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne saxaaba yi kenn mën leen a dab ci jëf waaye nag tawféex suñu borom moom tawféexam mën naa tànn ku ko neex ci xeet wi rek ci jaam ñi mu yéegal martabaam ba àggale ko foofee kon yàlla nañu yàlla boole foofee suñ jëmm lu ñu xeebu luñ mën a tooñ teewut yàlla ci mbaaxam ak ci mbaaxam ak tawfeexam daal mën naa yéegal jaam bi ak lu mu xeebu rek ci defal ko martaba ju kawe ju àgg foofee ci gaañ baax ñu àggoon kon yàlla nañu yàlla àggale foofee suñ borom jéggal ñu nag suñuy rëcc ak suñuy tooñ kon lépp loo xam ne daal lu dëng la ci kii bi rek moom maa ngi koy jégalu bu baax nga xam ne suñu yéene mooy mu nekkoon lu jub lu rafet loo xam ne ku ko dégg rek mën cee jariñu kon daal foofu la ñuy taxalu di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu